gis nga Séyrim vrai bullshit la bullshitam du tay laa koy soog a wax de Séyrim ay mbaam rek lay ànd ay mbaam lay défendre gis nga dama affaire Locafrique boobu noonu mooy Xaadim Ba xaw ma mu ne pétrole bi xaw ma Sénégal marché bi dañu ko doon jox Xaadim Ba quoi te Xaadim Ba xam mooy kan mooy nga xamante ji maanaam dafa am problème ak papam jàpp papa ji takka ñaareel mu ne papa ji warul takka ñaareel nangu entreprise du papam tëj papam kooku jar naa défendre Cheikh Yérim kooku la doon défendre ñëwaat tey si Amadou Ba mi nga xam ne sàcc na xaalis Sénégal gépp Saint-Ville nekk vrai mbaam mu ne Amadou Ba mooy meilleur profil moom la ñu waroon jox lii ak lii ak lii quoi tu vois naan Amadou Ba tooñul Macky Sall yow Cheikh Yérim yow mën nga gën a xam Amadou Ba Macky Sall mi ko fal ay finance ak fépp yow mën nga xam si Amadou Ba lu Macky Sall xamul ah yow loolu mën nga xam tey jii mën naa xam si Mbaye Dièye Faye lu Youssou Ndour xamul ci moom man mii suba mën naa xam ci Mbaye Dièye Faye lu Youssou Ndour xamul ci moom mais yow yaa mel noonu yow mbaam xuux nga hypocrite nga yow doo défendre mukk ku baax yow ku bon rek parce que yow alal rek la intéressé fu say kii di tooyee rek ma naan ay jomaay saa mooy xam dañuy coupé ci courant bi yow booy calculé wuñu la barke rasulaay Cheikh gars yi xoolal dawoo seen yaram yëguñu sax da yaa ngi dund yow yaay jox sa bopp benn importance boo amul doo dara booy defuñu la nawle sa xol mooy bon mais nag bi ma xamee ne Amadou Ba nga doon soutenir c'est là comprendre nag sa position quoi tu vois parce que yéen seen nee naa seen pexe moo seen i plan moo la gars yi di joué da ngeen jàppoon ne Amadou Ba may nekk président ngeen continuer seen système booy ñëw jël affaire bi seen robinet tëj na Sénégal dootu leen fi neexle booy ñëw yëg Sénégal te dootuñu ko wàcc ba faw dictature lay doon booy 100 ans la ñuy toog bu dee loolu moo lay rey di nga continuer di toog naan seen costume yeeg seen français yeeg seen kii yeeg yooyu noonu amoo yow amoo sax rasu yaa dàq